may poser question boobu. damay laaj. non mais waroo ma ko laaj c'est qui le meilleur lutteur. du Sénégal. waaw kan laaj naa la ko. yaa ngi fa woon non Modou Lo ak kan. roi des arènes. Modou Lo la ak kan. ANPS yow la desal na woon. kon kay jeex na. Modou Lo la ANPS desal na woon daaw ak ren. ak Zarko. ak Zarko waaw. waaw mais kon kay kooku mënul nekk dara sama kanam c'est impossible. da ko bu doole. fuuf. yaa bu doole Sa Thiès. waaw mais man dama gis Zarko combat bu njëkk ba ngeen bëre woon. donte ne nga yaa ko dàq bëre loolu nga wax. mais ci combat boobu bi mu riiree jëm sa kaw ak xeex. moytu nga xeex bi ba seen ko wër ko ndombo. mu tourné ci sa biiri loxo. ngay daw di sañ a xal mu rocceeku mbaar la ba nga tëdd. ci Sa Touba. Sa Touba. Sa Touba génne naa xaw ma rabal la xaw ma Serou Ndiaye. bàyyi Sa Touba nga wax. ah ma bàyyi Sa Touba. saa kon bàyyi naa ko noppi naa. maanaam tourné boobu mu tourné ci sa biiri loxo. ndax tey bu ngeen yeggaatoon foofu boo amoon occasion boobu bii yoon ci combat bi. nga bi ñuy bëre man ak moom. waaw xale boobu sama di doogul woon. kii di doogul. kii sa jarbaat la wala sa doom. kii sama jarbaat la. sa jarbaat la. sama rakk moo ko jur. jamono bi may bëre Sa Thiès. 2011 moom juddul. waaw banaane nga. yaa ngi dégg. waaw. kon xam nga kon mënu ko fekkee. dëgg la. waaw kon loolu mënuñ ci waxaat. c'est passé tourné nañ ko. ñun ñu ngi wax ci Zarko actuel ak Grand Yoff actuel moo ñu gën a intéressé moo ñu ëppal njëriñ que li nga xamante ni passé nañ ko. Zarko kan moo la dee. Zarko la dee foo nga wax. mais yow Grand Yoff dina topp sa ginnaaw ngay xalaat wala ngay calculer nit. Grand Yoff dina topp sa ginnaaw. Grand Yoff xaar yàlla. 66 quartiers dinañ topp sa ginnaaw yow ngay xalaat wala ngay lijjanti nit. non boobooy dàq yow Grand Yoff toog dina seetaan nii nga war a défilé wu. non yow. et puis Boucar Ndour man li ma jaaxal mooy moom Balla Gaye bi muy wax yow li ngeen tegoo dossier bi. Balla Gaye mu ngi ci combat dossier bi yow ba dossier bi dafa sax yàgg kii tey la waroon nekk bés bi tey dafa sax yàgg. dossier bi daa méttiwul wala. non méttiwul kii kaa bi def na lijjanti. fët. ana mu am. jërëjëf ñu ngi leen di nuyu waa Grand Yoff yëpp di nuyu Zarko bu baax a baax. Zarko napp nga ñu nag yow ñun dañ fi ñëw pour wax ak yow bu ñuy lay poser suñu ay questions dañu bëgg nga di ko répondre loolu moom mooy yoon parce que yow am nga fi cër ci point de presse bi mais ñun it am nañ fi cër bu mag kilifa nga xam nga li ma lay wax bu baax a baax dama bëgg nag jox la benn question boo xam ne guddul gàttul mooy combat bi nga jëm dafa am enjeu da nga jëm ci combat bu am solo jëm ci combat boo xam ne dafa ñor waa Grand Yoff waaye ki ngay bëre tamit muy waa Guédiawaye daf leen a ñor yaag Sa Thiès di ngeen a bëre woon ku ne xam ne ni Zarko dafa am benn allure bu nekk moom koy dégager dañ ko gis contre yaag Ada Fass gis ko contre yaag Niang Ndaw gis ko contre ak xale yi nga bëree ñu gis la yaag Sa Thiès nga ñëw ñu gis Zarko bu calme li ñu la conseillé la wala dafa am benn pièce boo lawal Sa Thiès pour mu tàbb ci parce que gis nañ seen premier jàkkaarloo mu dóor la ba léegi defoo benn réaction deuxième jàkkaarloo bi ñu gis ko mu ñëw def ay grimaces am nga bàyyi ko ci biir lan moo war a dal boobu. waaw mooy lim la wax rek xam nga wax naa ko Serigne combat bi c'est combat boo xamante ni man depuis bi ma retourné ba léegi moom laa bëggoon mais léegi nit ki nag booy ut dara ba am ko looy defati da nga koy yàq doo ko yàq parce que avant combat bi di taxaw waxtaan nañ ci def nañ ci émission yu dul jeex su ma juumul Ndeye Mbacke sax su ma juumul mus nañ ci waxtaan man ak moom su ma juumul waxtaan nañ ci man ak moom li ngi nii taxaw comprendre nga maanaam dafa nekk combat boo xamante ni man sama bopp dafa am sama ay nit yoo xam ne daf leen a metti ma wax la ci kenn mu ñu koy naan abe mi ngi ba Paris moo avenir xam na li may wax yaa ngi comprendre kon ñooñu nit yooyu noonu suñ demee ba combat bii nii taxaw ñoom ñoo tax ma jël combat bii parce que seen naqar ba nga xamante ni naqare woon na leen ca ay jëmmi jamono munoo bëre kenn ba mu neex leen lu dul combat bii nii moo tax combat bii nii du ma ko wax mbindeef mais jëmm yi ma wër xam nañ ni fii laa ko teg. macha allah. ñu gis ni tamit ñaari façon bëre la yu wute. parce que yow ni yaay kooku du bëree du décider foofu liy am si biir géew man maa koy def kooku amul lu muy décider. parce que yaay dégg mën na def lu ko neex mais bu arbitre sifflé la fay am man maa koy def. saa waay voilà.
mais dañu gis pour muy clair. mbër la boo xam ne day bëree teg-teg yi. waaye yow mbër la boo xam ne yow boo jàppee ngay def action est-ce que yaa ngi xaar Sa Thiès bi ñëw ci kaw Zarko. kooku yow dama ni la bàyyi baar bi sifflé nga xool baar bi sifflé di nga gisal sa bopp yow. boobu nga may tam yow. macha allah jaajëf. Omar Cheveux ñu ngi koy sant bu baax a baax. yéen aussi bi may wax sànq. waaw dama nuyu naa ñëpp. mais aussi yéen journalistes yi aussi ñu ngi yeeslu bu baax a baax di jégalu bu baax a baax. parce que yéen aussi bu ngeen fi ñëwee ñun dañ leen war a jox cër te su ma juumul cër boobu noonu jox nañ leen ko. gis ngeen Grand Yoff kon nu mu mel. kon Grand Yoff xam ngeen ne du dëkk boo xamante ni dëkk bu bon la. kon dañ leen di invité yéen ñëpp de grâce ngeen ñuy jëfal loo xamante ni lu rafet la ci biir Grand Yoff parce que ñun dañ ko soxla te dañ ko bëgg. Zarko man sama dernière question ak yow sama dernière question ak yow mooy tey CNG def na réunion de sécurité ak promoteur bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk làmb ja muy waa sécurité bi am na benn wax bu ñu wax jëmale ko ci wàllum sawu mbaam boobu nga xam ne dinañ danga koy yor ndax loolu dégg nga ko est-ce que bu ñu ko déggee lan moo ci sa xalaat pour dimanche Zarko. waaw El Hadj Omar ñu ngi lay nuyu di nuyu ñëpp commandant Diond aussi sawaay dama ni la lu ma war a def pour ma am ndam dama koy def xanaa doo xool même sawu mbaam bi bu ñu dama ni la waaw yow bàyyi mooy ngaan mooy saw lan mooy sawu mbaam kam mooy yóbbu foofu sawu mbaam da nga xam loolu lan la xaw ma lu mu doon kay waaw ngay wax sawu mbaam gaa yi ne sawu mbaam waaw ñoom nañu wax lu leen neex mais dama ni la man lépp lu may ndam du ma ko téye dama koy dem def même bu la ci sanction na fekk waaw nañ jël sama xaalis yëpp combat bi moo ma gënal loolu nga may sanction nañ jël li ma fa yor lépp am na solo jërëjëf maa ngi nuyu 66 quartier yëpp xaar kii ba nuyu presse bi Zarko benn question moo def Zarko dernière question sama question waaye xam naa la après doo jox Ndeye Mbacke mu posé question après benn jigéen xam naa ni soo xool dana nekku si mais da nga bëri ay boo yoo xamante ni signature bi dafa metti woon loolu mais ba combat bi passé dañoo gis yow ak ñoom jàmm sa combat ak Sa Thiès discussion bi dafa bëri est-ce que ñu ngi xaar bu combat bi passé yéen ñaar jàmm am nii jàmm amul mais ñu ngi xaar bu combat bi passé jàmm am ndax gisoon nañu ne ay signature yoo xamante ne ay mbër ñoo ko doon def ñu pare féewaloo wala ñu pare àndaat yow sa combat ak Sa Thiès après combat lan la ñuy xaar féewaloo la ñuy xaar wala ànd nekk ci jàmm. loolu moom wax dëgg yàlla li ma ciy wax rek mooy que ni man moom làmb laay def quoi balaa may prononcé ci dara dañuy bàyyi bay fekkee ko ci jàmm ba yàlla may ñu ndam xam nga après ñu xool moom réaction am loolu lay doon. parce que ñun du ñu bëreeg yow ba pare di la tëjal bunt xalaatuñ ko sax su bëggee connaissance mën na am su bëggul tamit anyway moom lu mu def rek ci moom lay dépendre. El Hadj Omar nag El Hadj Omar mu ngi fi ñu ngi koy sant bu baax a baax. di nuyu aussi Mansour Ba. di nuyu tamit suñu promoteur le jeune promoteur de Grand Yoff Jeyli production ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di kontaan ci taxawaay moom aussi mooy sama rak Mor Seck aussi l'entraîneur ñu ngi koy nuyu bu baax a baax aussi Fouta production ak ñi nga xamante ni ñoo gérer sécurité ci dëkk Grand Yoff ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Zarko léegi sa kàddu léegi nga ne lamb moom mu nekk ñaar yoo xam ne ni ko defee noonu CNG tey dogal ñu jël nee na même bu sanction financière mais sanction bi dina nekk ñu et la moo ko wala 2 ans ndax nee nañ benn mbër waru attaqué benn mbër sans pourtant arbitre bi boole leen bi mooy dernière question non waaw mais loolu xam nga mooy li may wax rek lamb la ñuy def quoi ñun moom lamb lépp lu ñu loo xamante ni daf ñuy may victoire dañ koy def xalaatuñu loo xamante ni luy négatif lay nekk wala loo xamante ni luy yàq lamb en tout cas ñun daal duñu yàq lamb ji mais lépp loo xamante ni ndam daf nu koy may dañ koy def bu neexee yàlla incha allah. mel ko mu sant rek. fi ñuy tëjee nag mooy que ni di kontaan ci Papa di kontaan ci kullu mbër boo xamante ni yaa ngi zone 7B yaa ngi xaar yàlla yaa ngi gang yaa ngi fépp. yaa ngi HLM Grand Yoff foo mën di nekk boo gisee nag
boo gisee nag ñu def tout blanc c'est parce que non à la violence